mbokk yi kaaraange dëgg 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 ma ngi nii te maa ngi leen di digal képp koo xam ne yaa ngi déglu vidéo bii maa ngi sàkku nga def ko defal ko sa njaboot defal ko say doom defal ko sa bopp ndax dañoo nekk ci jamono joo xam ne dafa tëradi mun ngaa bañ a def kenn dara mais munoo wat ne kenn du ma def dara ndax nit ñi yenn saa yi dañu la bañ ñu soxoree la wala ñu añaanee la te doo leen def dara mun nañoo yàq sa sëy mun nañoo yàq sa diggante mun nañoo yàq sa liggéey mun nañoo itam jug sànni la ay kott wala def la ay mbir ba nga xam ne da ngay sa àddina yëpp dafay mujjee yàqu problème boo jugee rek dal si beneen problème kon aar leen seen bopp kaaraange moo jiitu si lépp doomu aadama bi na aar boppam aar njabootam aar li nga xam ne yàlla dénk na ko muy ay bienam ngeen góorgóorlu si tey incha allah rabbi loolu laa leen fas yéene jox mu nekk mbir moo xam ne comme ni mu leen faral di wax toujours rek lépp lu may jëfandikoo damay ñëw di ko séddoo ak yéen ndaxte li mu leen di jox nii si kanam bu ngeen xoolee sama mbiru bopp la yenn saa yi su ma nit tawatee yenn mbir yi si jëmmam dañ leen koy defal képp ku góorgóorlu ba def ko incha allahu rabbi lépp lu ne si yow dana dañ te képp ku repp ba jóg si yow naan mu ngi lay liggéey wala mu ngi lay catu wala mu ngi lay làmmañ wala mu ngi lay yàqal wala mu ngi lay jéem a dëddale ak nit wala lazim du ko fekkee kon def leen ko te ngeen defal ko seen njaboot ak lépp ku nekk mën na ko def xale mag góor jigéen kon li ngeen di bind mooy faatihatul kitaab juróom-ñaari yoon ngay bind faatiha juróom-ñaari yoon baax du kullu aaya maanaam aaya boo jot si sootu faatiha nga bind si wayn yakkaadu lazina kafaru ba mu jeex aaya bi kon da ngay bind juróom-ñaari faatiha aaya boo jot si faatiha nga bind fa wayn yakkaadu lazina kafaru ba mu jeex tàkk nga xoj ko def ko saafara si ndox mu set wecc gis ngeen fi ma koy def noonu bi ngeen xoolee dafa set dégg nga ngeen fexe ngeen xoj ko fu set fu laab parce que lii lu ñuy naan la dañ si naan di si sangu li mun nga ko denc lu yàgg mun naa dema yow weer ñaari weer ñetti weer dégg nga da nga koy xooj su paree bu demee ba bindi effacé wu nga génnee kayit yi su ko defee ndox moom noonu da nga ci naan tuuti rek mu dugg sa biir surtout booy xëyee sax balaa ngay lekk fexeel mu jiitu sa biir dégg nga bu fekkee ne itam si weeru koor bi lañ jëm bàyyil ba dog nga dog seen naan lu si des nag nga di si raayu sa yaram jotu sangu mais da nga siy raayu rek nga dëgg defal sa bopp di ko defal seen njaboot wallahi lazim képp ku ko saxoo di ko def kenn du mën si yow dara kenn du mën si yow dara incha allah te lépp lu ne si yow dana dañ ak ñi nga xam ne soxla neen jaaro waduudu bi moo nekk noonu macha allah fi mu nekk nii disponible na képp koo xam ne ittuwoon na ko si wàllu bayra ubbeekaay yëkkatiku tawféex tey siir lépp rek da koy def si dundu doomi aadama waaw si wàllu kaaraange lépp incha allah am na ñu koy faral di laaj ba tey fi mu nekk nii disponible na incha allah képp ku ittuwoo si jaaro waduudu bi rek dana xool ni ñu koy mën a xéwlalee ba mu mën see jot. ak tam am na ñoo xam ne parfois dañuy laaj si lu jëm si wàllu njafaan bu ñu ko waxee nag mooy ay sangat am na ay sangat yoo xam ne nag ñu nekk Sénégal fii mu ne leen ko defal si butéel yónnee leen ko bu fekkee ne nekkoo Sénégal da ngaa nekk bitim réew wala nga nekk foo xam ne dafa sori dañ la koy defal si mbuus ay sachet wala ñu defal ko si ay pot boo ko jotee ñoom ñu ne la utal 7 bouteilles comme nii après nag nga def ko si bouteilles yi mu ngi noonu mbir mu am solo la te baax képp ku nekk war na koo am. di képp ku nekk war na ko am ndaxte àddina bi bu leen di négliger yenn mbir yi bu leen def seen bopp ay tubaab ndax dañoo toll jamono joo xam ne da ngay gis ay mbir yoo xam ne day yéeme waaw kon na nga jug sa bopp def sa ko bopp moo gën ba mbir mi di ñëw di dal sa kaw ngay jug di uti fu ne ñu lay nax wala ñu lay lekk sa xaalis wala ngay dugg si naka su dul noonu kon mi ngi noonu tey lii laa ñëwoon ne dinaa ñëw waxtaan ko ak yéen séddoo ko ak yéen di ñaan yàlla aar ñu sàmm ñu. yàlla fajal ñu ñëpp suñu aaju si zaahir ak si baatin yàlla jubal ñu dafa ñu tawfeex ak taysiir si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla rataxal diggante yi yàlla neexal say yi yàlla dimbale képp koo xam ne yaa ngi ut képp ku feebar yàlla yëkkati la képp ku ne si ay jafe-jafe yàlla génnee la si ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu